danaa way ka tax man mi ma doon nit te doon ku yiw defal ndànk rek tey ji danaa wax ba dajjiku danga war a dëkkee sant ndax mbër mu mel ni moom nga nekk di ab dongaam li lee màgg seetlu ko damay marsiyaal te yoonu ñaareel sama sëriñ borom jannatul mawaat ku ne xam na وجاد كل بأمن وشكر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون mbokki jullit yi mbokki taalib yi mbokk yi nga xam ne ni yéen a ngi bàyyi xel seen bii tudd bitigu Xelcom xéewal.com donc leen di nuyu di leen siyaara bu baax di leen jaajëfal ci bàyyi xel gi waxtu ne saa su di jël liggéey bi ak ziyaara bi jiital ci saahibul fadila Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbàkke ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ba yéen ji mu am ci liggéeyu lislaam saa borom subhaanahu wa taala defal ko ci lu koy jot waaye noonu la ñuy nuyoo bu baax a baax ak ziyaara sëriñ Cheikh Mbàkke mu sëriñ Saliou sama buntu ci Cheikh Saliou Mbàkke dañ koy nuyu baax di ko siyaare ak mboolem njabootu Cheikh Saliou Mbàkke gi yëpp ñu ngi leen di nuyu baax di leen siyaar waaye nuyu jullit ñëpp nuyu ñëpp siyaar ñëpp ñuy bàyyi xel ci groupe WhatsApp yi waaye tam ñi nga xam ne ni ñu ngi bàyyi xel ci beneen seen bi ñu koy wax Xelcom Matin TV tànn fa sëriñ Saliou Mbàkke moom la askan bi mbokk yi comme ni leen ko waxee jëloon nañ ñaari émission yoo xam ne nii doon nañ ci waxtaanee lu jëm ci wàllu àndandoo nan lay def ci nit ki mu mel ni ñaari point yoo xam ne rek bi njëkk waxtaan noonu nañ góor ñi bi ci topp ñu jëloon góor ñi kon tey dañuy jël wàllum soxna yi incha allah xam naa ne nag mën naa am ñu jeexale fi mën naa am itam ñu jëlaat bi ci topp waaye incha allah lu ci mën am danañ continuer di ànd ak yéen ci leeral googu kon tey fi ñi teg suñu baaraam mooy mbokk soxna yi nga xam ne nii dañ am mbirum àndaale muy mbirum farou rab lan moo koy sabab wala nan lay manifestoo ci ñoom ni mu manifestoo ci ñoom bokk na ci dañuy faral di gaaw a mer te kenn du leen def dara wala ñu nekk ak seen borom kër bu pare sax ñoom duñ sentir na ñu ngi nekk ak góor waaw dañuy nekk ak seen borom kër waaye sax duñ sentir na ñu ngi nekk ak góor loolu moom da leen di dal bu baax danañ yore itam li nga xam ne nii mooy ab ëmb bu ñëwee ba ëmb ba commencé mat dara ëmb boobu yàqu ñu koy wax la ñuy wax awarte ñu daan di awarte am na ci foo xam ne nag balaa seen borom kër jaxasoo ak ñoom foofa la leen di sore am mer ñu mer di wax seen borom kër kaddu yoo xam ne nii seen borom kër wuru koo dégg te loolu nag bu ko seen borom kër comparanul pour ñu nekk ak moom day jafe lool donte léeg-léeg mën naa nekk li ñuy wax def-def waaye su boobaa mën naa bañ a bokk ak def-def yii ndax xam nga bu ñu waxee def-def rek ñu bëri li nga xam mooy bu ñu leen def-def dañuy jàpp ne nit ki moo ko def fekk def-def daa yaatu lan mooy def-def def-def mooy li nga xam ne nii nekkutoon ci nit ki waaye léegi nekk na ci nit ki liñ ko def la rab moo la ko def wala nit moo la def léegi nit lam la def lan la nit ki lam la def lu jël xaalisam dem ci sëriñ finance ko pour mu yàqal la wala dafa jël aw làmmiñam di ci yàq li nga xam ne nii mooy sa der wala dafa jël li nga xam ne mooy ab bëtam di la ci xool ba nga am ay jafe-jafe sama technicien xam naa yaa ngi ree ndax li ñuy leeral fii moom ci biir ko Xelcom xéwal lay leer lool waaw xel dem ci samay naataango waa Bawal Média ma ngi leen di nuyu baax di leen siyaara Mamadou Diop Thiat ak mboolem personnel bi bootu ci ginnaaw ñoom ñëpp barakallah di leen jaajëfal baax di leen jox seen wàccuwaay ndax xam nga dañuy liggéey ak ñoom di ci def ay émission yu am solo ak nit ñi di ko seetaan moom daal foo duggee ci internet bi incha allah tapé Seydina Ousmane Soro wala nga tapé bi di ko Xelcom xéwal incha allah dañ ko may yaar bu baax a baax waaw comme loolu dafa mat a bàyyi xel dangay gis sax koo xam ne ni danaan la man sama soxna ba may door a ñëw melutoon nii sama soxna ba may door a ñëw melutoon nii waaye léegi daal xaw ma lan la comme xamoo lan la nag la jëndil ba xam lan la ndax faru rab la àndaale bi mu am la wala liggéey bu ñu def ci seen diggante xam naa beneen yoon incha allah dana ñëw ci liggéey nit ki buñ ko liggéeyee nan lay mën a festoo ci moom waaw nit ki buñ ko liggéeyee naka lay mën a festoo ci moom loolu tam leer
incha allah rabbi. kon buñ jeexalee ci wàllum farab wala bu nee ba tënk ko leen tënk ci beneen poñ waaye itam mbokk yi nga xam ne ñoo ngi laaj dèjà ñu bëri day mel ni dañuy xaw a yàkkamte ndax bu ñu wootee téléphone ñoom dañuy bëgg ñu leeral ci sens lañuy leerlu ñoo xam dañoo wax ne bëgguñ di indi seen i commentaire ndax dañoo siiw waaye du ci dara loolu siiw itam bu fekkee bëggoo la ngay la jàll bu la neexee mën ngaa rafetlu bind macha allah wala waxtaan am na solo wala extra soo neexee itam comme li la waxoon li ngeen di laaj mën nañ ko pointé bu ko defee bu ñëwaatee ci émission bi ñu leeral ko incha allah rabbi leeral googu itam duñ tudd tur waaw mën nañoo bañ a tudd tur ndax doomu aadama dafa bëgg sutura man buñ di xawee di sutura incha allah sa soxla soosu mën na dem ba commencé jël ëmb boobu yàqu fekk na rab moo koy def waaye itam rab dana waral nit ki ab boppam di faral di métti waaw nit ki ab boppam di faral di métti boobu métti nag damay wax ne nekk ku ne rek nga bopp bi day métti nga ñëw mocc mu sedd wala mu métti nga jox ay comprimé mu naan mu wér wala nga jox ko téye mu takk rek mu dañ deret il faut nga saytu bopp bi métti lan moo waral bopp ba di métti bopp bi métti da nga saytu lan moo ko waral ndax moom kat ñàkk musóor gi mu ñàkk musóor moo tax bopp bi di métti wala ngelaw la saytaane moo ne ci bopp bi wala moom dafa am li ñuy wax yaaf moo tax bakkan bi faral di fàtte waaye di jàpp bopp bi wala sax moom bëri dafa am tawat soo xam ne nii moo dem bay jàpp bopp muy métti muy pays wala moom mi nga xam ne nii kat boppam day métti dafa am tension bii lam wala moom mii boppam di métti kat dañ ko sëf bopp di métti wala moom ma nga xam ne nii boppam di métti kat lan moo sabab bopp bi métti hémorroïde la wala lan wala saytaane yooyu yëpp day am solo nit ki xàmme ko kon bu fekkee ni nit ki yooyu dafa nekk ci moom itam war na koo ràññale bu baax kon moo tax ma ne la nit ki nekku ne boppam day métti rek nga ne ko dama la koy joxal ay doom mu wér wala dama koy mocc mu wér soo koy mocc itam ci ban domaine mocc général nga yor wala mocc lan wala sax ki nga xam ne nii naan café maanaam dafa yàgg naan café léegi nag tàmm na naan café ba heure boobu jot na naanul café bopp di métti loolu dana ko waral ñi nga xam ne nii naan ataay moo waral bopp di métti itam te méttiwul boobu di métti te bu naanee café mu wér wala bu naanee beneen ñool la ndax am na ñoo xam ne naan ñool la moo waral bopp di métti kon boobu métti itam dañuy gis ne mën na nekk ci li ñuy wax mbirum àndaale waaye mën na bañ a nekk li nga xam ne nii mooy àndaale incha allah rabbi loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax ndax kat lenn lu ci ne boo koy faj une fois nga xam lan mooy base ba incha allah day am solo ci leeral kon sàmm sa wér-gi-yaram ci xel ko mat waaye itam lëkkaloo ak jotaayu santé ci biir xel ko xéwal moo leen di leeralal yu am solo yi nit ki bu fekkee dafa am àndaale booba sax mën na dem ba téere yi nga xam ne ni mooy cëri ndax fiiri gu mu ko fiiri ak borom këram mën na itam niroog li nga xam ne mooy ngelawal saytaane ndax àndandoo booba sax mën na dem ba soppali ko ngelaw ñëw dugg ko lenn ci ay cëram am neneen nu mel ndax xam nga saytaane moom mooy iblis suñu borom da koo kàttanal mu maanaam di weccax di ko doon góor ak jigéen di jaxasoo di jur ay milliards yi iblis milliards saytaane di yàq rek waaw loolu moom day am waaye bu fekkee ci àndandoo bi nga xam ne mi ngi ànd nit ki itam war nga lijjanti àndandoo booba naka nga koy fajee ndax dafa nekk àndandoo boo xam ne nii da ngay jox cànga rek mu dem wala àndandoo la boo xam ne nii da nga koy neexal wala lan parce que nit saa yu ñëwee ci kër am na lu ko yëkkati léegi lan moo la yëkkati yow da nga ñëw di gane si wala da nga ñëw pare pour toog wala da nga ñëw pour dëkk si waaw loolu dafa am léegi na rab boobu itam war nga xam ban rab la ndax itam rab yi ki mu àndal soo ko dàqee rabu cosaan la wala parce que am na ñoo xam ne nii rab mi am mu leen yàq rabu cosaan la waaye dafa am ci loo xam ne nii ci maam yoroon maanaam moo tax ñu naan cosaan léegi nag bu bàyyee yoon booba rab yi dina ko xaw a sonal loolu tam day am solo kon rab booba itam lu mat a bàyyi xel ndax far rab bi nga xam ne nii rek moom moo nekk moom di ko yàqal wala rabu maam la rabu cosaan yi yooyu la àndal ndax xam nga bu ñu waxee rab mbokk yi da ngeen jàpp ne rab bu ñu la waxee da nga am rab rek rab buy yàq la wala rab buy defar ban rab la ci am na ñoo xam ne dañuy seen rawaxaan moo leen di jariñ bu ñu waxee rawaxaan moo lay jariñ nag nekkul ne rawaxaan mooy tibb de la jox waaye borom bi subhanahu wa taala mooy nam lam lay jox di ko jaarale ci rawaxaan booba nga xam ne da ngay gént di gis moo xam ne ngay gis day yàgg wala du yàgg lu jege la wala lu sori
wala la weesu wala ci jamono bi nga toll loolu itam day am waaye li ci mën tam yow soxna si boo amee mbiru àndaale ba saa yow nekk ak sa borom kër doo bëgg nekk ak moom da ngay mer da ngay fees dal sa xol di xat yow doo xam lan la waaye nag bu lu soree boo koy woo téléphone doo bëgg leen lu sori mu dagg baas ñëw ngir jege si la waaye nag bu la jegee sa xol du neexati loolu mbirum rab da koy def kon mbokki soxna yi ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax ki nga xam ne nii itam ne borom këram buy wax ak moom téléphone lu yàgg sax day indi la day mer waaw loolu itam rab dana ko def waaye bu fekkee ne yow soxna si daaw musóor am na ñoo xam ne ni ñàkk musóor mooy waral yenn feebar yi comme ni ñu ko waxoon loolu ñu bàyyi xel baax a baax waaye rab daal bëri na lu muy def ci nit ki rab sax dana gis ñenn ñi seen bët day faral di yàqu wala seenam tuñ wala bakkan ba wala leen ci ay cër loolu tam rab dana ko def am na ñoo xam ne nag rab du ko def waaye lan la dañuy sacrifier seen bopp maanaam dagg seeni cër ngir am alal waxuma nag koo gis rek mu manqué ab cër dafa dagg ab cëram ngir am alal déedéet ndax am na si ñooñu dañuy feebar boobu seen cër ba dañuy xam ne ànd ak moom nekkatul lu gën ci ñoom docteur ba saytu ko ba xam ne kii nga dagg ko moo gën ci moom ñu daal di koy dagg bokkul ak ki nga xam ne nii dafa dem ci ñi liggéey wàllu xërëb tayale seen cër boobu ngir am koom-koom loolu moom beneen domaine la bokkut itam ki nga xam ne nii rabo moo ko solo waxtu takkusaan wala waxtu timis wala waxtu ginjaloo ba loola amee ci li nga xam ne nii mooy gémmiñ gu weng wala cër bu am ay jafe-jafe wala cër yoo xam ne nii day nagam fu mu toll yooyu daal mbokk yi nañ ko bàyyi xel baax xam naa kon day mel ni dañu waroon a wax ci rab muy àndaare bi xaajut bay jeex waaye dañ koy tënkandi foofu incha allah bii ci kaw bu ngeen ñu ko mayee bu ko defee ne bu ëllëgee ñu duggaat ci li nga xam ne nii nit ki buñ ko liggéeyee liggéey boobu nan lay manifesté woo ci moom waaw nit ki buñ ko liggéey nan lay manifesté woo ci moom nan lay xamee dañ ko liggéey wala liggéey ko incha allah yoo xam ne tam waa Bayithi xel comme xéwal ñoom am nañ fa ay garab yu baax lool yu jëm ci wàllum ndoxum siti wala yaram buy xasan yaram buy tàng mu mel ni sax maa ngi seen ay garab ni ci gën a xam naa waaw garab bi garab bu baax la lool garab bi mi ngi jëm ci wàllum hémorroïde efficace na ci lool garab bi mën ngeen ko amee Dakar mën ngeen ko amee Bakel mën ngeen ko amee Koungheul waaye itam garab bi mën ngeen ko amee ci yeneen gox yu fasanti ko lool incha allah rabbi Touba Mbacke Bawal fo yéen ñi nekk bitim réew su ngeen wootee ci 77 875 53 25 incha allah doona am ak jàppandal même donte sax da ngeen bëgg ko doon xoolee seen mbiri bopp incha allah sa tabixa bi lan moo nekk sama tabixa lan moo nekk sama biddiw yenn sarax mooy gën ci man ndax tuur dara gën ci man wala gën ci man yooyu ak yeneen incha allah bi dañ koy mën a ràññeele bu baax a baax mu mel ni su ma ne nii itam dama daal di gisaat beneen garab boo xam ne nii incha allah ma ngi ci wegg bi mooy fini giri comme ñu jël ko mooy itam leeral la lii fini giri la fini giri am nañ ci grain bi am nañ ci poudre bi waaye itam am nañ huile di baobab xam naa sax béttu incha allah da ngay gis annonce bi publicité bi di jaar la ci bitu xel ko mu xewal ndax lépp loo xam ne suñu liggéey la par nañ pour ber ko foofa ngir ñi nga xam ne ni dañuy topp suñu liggéey ak secret yi nga xam ne dañ koy jox incha allah ñu mën teew jëndee ko kon sama caméra mu ngi signalé sax ne ma jot na ma lekk dara ci heure bi ndax la ñu mën waaye nag barakallah day gën a dolli ko bu baax rek ndax heure bi sax xam naa dañ koy yokkaat di ko def ay 15 minutes wala 30 minutes incha allah ndax li ñuy leeral dina yaatu bu baax a baax ci ñuy seetaan bu ko defee waxtaan itam di gën di gaaw bu baax a baax ndax ñeneen ñi dañoo xam dafa am point yoo xam ne bëgg nañu ko waxtaanee waaw yu bëri dañ ko leeral incha allah kon seen i commentaire ma ngeen ko indi ci Bayithi xel.com seen bi yàggul waaye gis ngeen ni am nga mu ci abonné macha allah lépp nag bëgg rek topp seen bëgg-bëgg incha allah rabbi ngir leeral waaye lépp rek dëppoo lu neex rabbi subhanahu wa taala ay secret sax ba ngeen koy laaj ma ngeen jaar foofu commentaire bu bind ko rek wala ba léegi ci Bayithi xel wala ci xel ko matin foo ngeen ko def rek incha allah rabbi dinañ ko gis jërë ngeen jëf cant ak gërëm ñeel na leen sant ak gërëm mboolem équipe bi WhatsApp yëpp rek jërëjëf sama indicatif naa lay ziar baax kenn nga seen Cheikh Gueye jërëjëf ci saaka naa xëy cant ak gërëm ñeel na leen seen mbokk seen xarit Seydina Ousmane Sourang mu Sëriñ Saliou moo leen doon defal émission jotaayu xam-xam wala émission jotaayu santé waaye itam lëkkaloo
sama sa yaram ci jaamu yàlla la jërë ngeen jëf soxna day jenn bi du xel ko xéewal waaw 75 la waaw 75 440 93 70 75 440 93 70 jërë ngeen jëf incha allah. danaa way ka tax man mi ma doon nit te doon ku yiw defal ndànk rek tey ji danaa wax ba dajjiku danga war a dëkkee sant ndax mbër mu mel ni moom nga nekk di ab dongaam li lee màgg seetlu ko damay marsiyaal te yoonu ñaareel sama sëriñ